We live in a day and age where technology is creating a world without borders, filled with unlimited potential to improve the lives of the people around us. InnovaRex Global Health ushers in a new way of leveling the playing field with increased access to quality healthcare services delivered at your doorstep. Our qualified professionals are equipped with state-of-the-art point-of-care testing technology to conduct tests such as kidney function, liver function, electrolyte tests, body composition, hemoglobin, A1C, and many more services with the highest efficiency in delivering results. The addition to our flagship Wellness on Wheels, more fondly known as WOW Delivery Service, brings the entire clinical experience full circle. IGH has remained committed to creating the future of healthcare delivery. Gone are the days of sending loved ones outside the country for basic medical services. InnovaRex Global Health offers a new peace of mind and takes pride in delivering the quality of care we all deserve. Diwli lanni maro lanni fop lanni awa jodi mi anda honno gerde te ngal do sabbo e ngal do Ibrahima jonnal taw joni mi anda se yahay kapiti ki nyawlo den ha hum pondire makko esko non ne warude waden no awa ane gore Ibrahima ma konto woni mi mo America ko America woni kare hum pita ki fi be musibe me baluo baluo be andanda kala ko wada wonde aduno si arrivi e juude mabbe a jonnay do departement Gambia har no webi aya ata kadi taw ko mbudi din no jawi walla no jippi be halantama ko kala ko falda ko reese sengo nyamete ili neppa maro basal bomdete kala ko rewi dom a hendo to har no webi kadi wona dum don tu be abbe jonnira e mobile phone si ko dum kadi laptop kala ko wayro de jibe ay kaspa wa be wawma jonnude kadi javala on pitade ko webi etu Google account ma joni data ton wada download app mabbe on ayay kala ko humpi ma e mabbe ton be webi ama ka wonda wo e aduna on kala ko wawda a jonnana e wondo kaleedi men Gambia do depense hara no webi ama si dun no fono nebi immo den joni mi do tama ka place mabbe jan wada en joni iya heba ko fala wada en sam. Are you thinking of owning your dream homes? EJ Investment is here for you. Secure our quality bungalows with 2, 3, or 4 bedrooms, or our story buildings, 3 or 4 to 5 bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans at our Sanyang Sea View Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as Tarot's covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464-838, WhatsApp us on 3259220. Or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties. EJ Investments.
alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin ganaw buñ santé yalla ñu ngi julli ci yoonenté bi rasulullah sallallahu alaihi wasallam té ñaanal suma ñaari wajur di ñaanal suma baay yalla nako yalla yërem té xaré ko aljana suma yaay ak mbolém kum fa fekk ñako fa fekk barké alquranul karim barké makka medina di ñaanal suma yaay gi nga xamné mom la déssé ci kaw suuf ak bép yaay bép kalifa yalla nañ fi yag lool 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 té and ak wër di ñaanal mbolém ki nga mbolém julit mbolém julit di len ñaanal di ñaan yalla na yalla def jamm ci adina bi barke wéri koor gu mag gi nek ni ñu ngi leena dew ndokalé té di ñaan yalla na yalla xép dolli yalla na yag féké wéri koor yalla na bu mu doon suñu mujjentéli wéri koor barke alquranul karim darajay makk ak medina di ñaan yalla na yalla def jamm ci réew mi yalla yok jamm ñi nga xélé ñi nitélé ci l'hôpital yalla leen yalla joglo ñi ci kasso bi yalla génné leen mbollem ko xamné yaang ci jafé jafé ak lo xamné ci ni adudi mel rek ndax adina mom non la yalla nako yalla teggi di ñaan ñi nga xamne ciabi fete na leen gannaaw ndeysaan yalla leen dal yalla genné ndeysaan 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 duñ fi jog nak dem séti suñ doom yoyu nga xamne ndeysaan ñu ngi ci tank ñu ngi ci SOS bi ndeysaan di leen ñaanal yalla na leen yalla may xoli ñi rawati na ñi leena garder yalla na leen yalla may katan guñ yoré xalé yoyu yalla sam leen ar leen sutura rew mi ndeysaan ndax xam nga ñu buñ amé jamm rek suñ xalé yoyu gëna am jamm ndax ñom ñoy suñ doom ma sha Allah ma sha Allah di seen ñi nga xamne ñu ngi ci tank tank yalla na leen yalla dimbalel bopam ndeysaan rawati na ñi leena garder di ñaanal jamm di ñaan jamm yalla mi am jamm te yoré jammam yalla nako seddal adina bi yépp di ñaan yalla na yalla sutura adina bi barke wéri koor gi ñu ngey ndokal ñepp tay wax dewenati leen yalla nañ fekke at yu bare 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 barke alquranul karim barke makka medina yalla may ñu fekke sante yalla alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin man soube bi ma taxaw ni di wax ak yeen ndeysaan fa tubar fakalla ma sha Allah ndax yalla mayon nañu ñu fekke ñu ngey ñaanal yalla yalla may ñu fekke yalla mom doon suñu mujjenteli wéri koor tay nak soube bi rek ak keur fatou rek ñoo ñew fi ci london ñoo set ci ki nga xamne moy suñu papa ndeysaan ndeysaan mu ngi ci biir buñ duggé tuti rek ndax ñun non lañu def sa su nek ma sha Allah duñ ci jog nak ndax xel moy fatou légui légui ñuy nuyu ki nga xamne mom la yalla dënk réew mi muy président Adama Barrow di ñaan ci NB yalla ko yalla oyofal barké wéri koor gi tay nuyu ñaari soxnaam yoyu di ñaan yalla na yalla def jamm ci réew mi samaleen arlet ak mbolam ñu tey ci xob bi yalla NB oyof di ñaan rek te xamne ñu ngi fi tay fi nga fi lañ nek tay ci london serekunda london ñu ngi dess na tuti rek ma won leen kan moy suma gan tuti rek ñu dugga ci biir bismillah. Hello! There's a new update from your favorite GSM operator, Africell. For all of you that have struggled to buy cash power beyond $7,000, Africell has done it again. The limit to buy cash power is now up to $30,000. Oh yes, $30,000. Buy all the cash power you want from your Afrimoney account by dialing *777#. Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow. It's an amazing offer. Africell Mobile Money just got way better. The threshold for cash in and cash out on your Afrimoney has been increased. Where it used to be 10,000 per transaction, now it has been increased to 30,000. Meaning, your Afrimoney account, you can now withdraw and deposit up to $30,000 at once. Cashing in and out just got 3 times easier. For more info, call 777. Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow. Alhamdulillah rabbil alamin comme ni ngi len ko waxe rek tay ñu ngi won ñu ngi fi nga xamne moy la non Serekunda ñoo setti suma papa bima togal ni muy Ibrahima Alhaji Ibrahima fofana muy suma papa bi togal ni mu togal nak ndeysaan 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 ak dikandoram bu baax bi di Abbas Jamme machallah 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 ñu ñewon nak setti ko tay ndeysaan di len ndokal ci wéri koor bu len wax ne len dewenati len ako anata ka kontol ka penkol kontol sunkar ti ma ba anata ka ol ton be kontol inshallah apana kontan ta kom to atele mi to di dimol ti ta pa la kontan no pa ay ta dal la ko anata ko kontol kontol kontan no war ta fe inshallah kom fala ba fo la deza diamo e diamo wuli bismillah am fala bi fronton la ndeysan inshallah ya rabbi sun galu fronton la ndeysan ma sha Allah ko sun galu itan la ndeysan ngoro ko foli ba fala ni ndeysan ni ba le la am Allah taala tantu ndeysan ma sha Allah ko sun galu talem be ndeysan inshallah ya rabbi ndeysan ndeysan o ben ka continue ndeysan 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 li wax nonu papa lu wax nonu nak jamme lu wax nonu
mom mu ne tamit mom tam sey ñew bi ñe mom tam kontan ndeysan ndeysan di nga ñewé ni comme melni tam di nga wax dara waxtan bobu tam ngay sé ko ak si waxtan ndeysan waxtan bobu tam ñu kontan ndeysan comme ku joggé fane wé par nga né ko da nga ñew ci sécci wala blo sa doynal kontan ndeysan ndeysan bo xamné dal ndeysan doomi a papa ni la wara doomi deugala kontan merci deugala ndeysan deugala ndeysan deugala ndeysan deugala ndeysan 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 mu sante yalla bu bari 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 la barkala ma sala na at bu jot rek ni ko day defé man soubi bi dama genn rek wacc ci souf ndaysan dem sété yi nga xamné ñun la ñun ño bok adina bi ndax waaw ndax adina ñun la ku ci nek yalla mo sédalé ñu ko nexé mom suñu borom ndaysan ndaysan wéré koor nak ñun nak man soubi bi ni la ko day defé ndax bu ñu bokké di abiyat bu ko ci at bi ndaysan wéré ba nak ñu dugg ci di kaf di réni xol ñi nga xamné mom la nit ñi liggéey wéré bu ñëwé ñu dugg ci biir dem sété yi nga xamné ñun ño ñom ño bok adina bi ndax adna non la ko yalla daxani fatou bar fakal nak ma sha Allah mo bëggon nak mo bëggon rek pour mu wax ñu ndaysan ndaysan mom mom fan la nek bo bona ako so alafta men na wala munti igota na mi la bodula mo do mami ah mali mali la joge mali nga joge ah kañ nga kañ la ñew fi wa sanji malay dunta nañ kam biya ja 1994 fi nga amé doob wala nga and ak ñom ngeen ñew ako foye di ma soto jane foye ni nata ñola doorulu ta ja doorulu ta maji amna ño xamne da fa indale ñom amna ño xamne fi lañu juddo ah ngey dem waaw fi lañu juddo ñaata doom la ko yalla dënka ako di jëlé da alay miso diwul même moula alhamdullilah rabbi amina ñanta mo ko bisila yo ako men mu ne lu nekk fi juroomi doom mu tinako ah mashallah mashallah juro bi do ah mashallah ñu ngi dem school waaw ñu ngi dem school waay ñu school la aha mashallah mashallah waaw demba nak yalla dafa def ñu dajé man ma yow ci johnson bi fofu ci bor traffic light waaw bima la gisé fatou bar fakal la mashallah man li moy suma liggéey ma wax la né dina la set ci ndax ñun li lañ dey def pour siyar ci la wéri koor ndax xam nga kilifa rek bokoy séti fo jaar amno ñëwé waaw ñu bëggoon nga wax ñu naka nga dey def pour dundine xalé yi ak school fees yi xalé yi ak naka nga dey amné ak sa jabar ak jabot gi so ako comme nga même foi do il a finto et il a le mieux fintindi ika ila dimba balundi nyame ila soto blocage tradame ika soto nyadi alafta wole lonna comme il a bata même il a kunkono je le olon dile bo fulate laftal lonna ko ila bata ha ya fa be fa kana fe lu ko ay lafta wala okay abaji ba fa en ko ha a nda hande bi sara gadda la xam la dimba ngi ila xaram bu fa na sara dello ni bajjo la ni ila bu mo fa bu ni sara dello ni la leysa ndena bu mo jowe la sara dello ni la leysa allo be ni la da gal nga la ci da mi xam ndita mi ala wala parce que jani ala fi da leysa da xam fu lo lay da leysa yo onde ko ngoni alhamdullilah rabbil alamin mashallah be ala tan alhamdullilah parce que mbole la bi alim bi te ko ni man da so lo ko ni rabo no kani ni muslimo metal muslimo be li ramen duma bo fati fati mena dimba ya baluna me xara bo jora me bo mi ko don tate mba jora le fana ya fam yo ngel na ni jande je ko ne meta jande ya fam meta jam sanji mu kambi ani fem bo kalale parce que 1994 o sam wani ko ci bi le yo wut man ko meta jam nan kan jande ndol dum do wuru ta jani fana fana te do isi kul la jam parce que wuru ta glame o lu o lu nom ko le mit hal mu malieno di mbo ta mali bar bi bi me gambi jande mo ko yi wulu la ko bare mi fa dula lon de fodi ibe fa la bla mi ma wolo
dafa juddo gisut wala dafa ñu bëggona xam tuti rek ci lolu wa ko Allah te kulé ñi nga bu ñe fëngo fënjé aka sababu fënne la amaka ko a jututé la fana ya ja fana ba ñi nga boko kenya a bolé ñi nga la auto foy wunu ta ñi té nabam fo ye sababu le soto wala na ay kéta ten Allah ta wolé ñi nga fana lo ko habasi afay ko fanya ma fi nafa ndewli afra mo gonye ala len cede ya alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah fonde wulu ta kabari ala ganda manni alhamdulillah mbe alatan parce que qur'an o me najigita ngawdu sun ko bulola yar way alatan dubai dobe je nyafla bama ama fe lon qur'an no kon ndewli alhamdulillah rabbil alamin bi ngaw qur'an o ga dolo nje mo may ko qur'an o be lon de bari nga dolo nje konte na wulu ta tene de badam man dunya je na ga nyi ngaw la wulu ama fe nafa ni nga fuli afa te nyi sañi ala ba se de ga ndi sun qaro le wono man nafa so to wala tanfa o fa nyi nte konte wulu ta tene yo mune wa papa degala jamme mune aduna bo mune be nga fen degala ala duna bo mune be nga fen yo mon te yalla ba mu jido bete ni la mom dafa dege noy ci wa mustaji sir aduna wa pour comme affaire al qur'an yalla tam mayna ko ci lolou ne ko ne xamna yeb kon mune fen baahut ni yalla ko may modi jangana al qur'an hamna al qur'an la du nek sa al qur'an waye mom tan ni la jido ala nga fenne a mande li as li mota ma am probleme ni la jido mom tan ni la hamé kana je fen jaru ko di wax deugal wax deugal yalla bu ko yara bu bu ko ko na lolo tan ni nga ko laaj amna solo neku ne dang ko yeb wa sa liggey mo ko so lolo tan ni ko bo ñewé pour u dara fo nga xam ko lu leer yo tam elexivit nga am ni nga ko leralé nga def tam lolo te baxna ci yalla deugal la deugal la dama bëggon pour nga laajal mako ndaysan neku ndax am domam bi kan ki gëna mak ñata at la am naka lañ magante ñata at lañ am ako idin keba keba ma ay sanju jelle soto idin yol befu ah dolbe dolu ka ranga sanji mu ran soto dolbe di sam mu ran do ma dol fa be tambi sam mu wala do mande yalle di ñoo ñaa tole dol 20 obe 20 ni fe obe awa 19 obe 24 26 dol bol ko ndessa mune amna ñu comme dañu opalandi ñu opalandi ñu amna ko xamne 25 24 20 15
to 10 25 wow wow ana mu jigen la wala gor gor la jigen wal ana mu mom ako wole ha ako wole ya dolbe mali on wole fay ha ha beti ja ako meni bija lafta wole lo na meni bija kom basaro ñol maye ñol ni nek fi wa mod wa wa ni nek lafta wol lolna yalla men be jana wolu jam fatela asulata men bija kom pa pa modu maya dindi ana fenke ñol be ha lafta wol lo ha ita mo men be jida ita hanga wol lo ha wasi hanga wol su der men ko na men ko mune luma wax ni yeb men ñu mo nekk jobotam yépp ñi ma konté ñi ma la tudé ni yépp waaw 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 ñoo ñoo nekk fi ah ñoo ñoo nekk fi waaw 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 wax na dëgg wax na dëgg wax na dëgg ndaysan ndaysan comme niñ leen ko waxé won rek waaw ñu délloti rek di leen won né leen tay ñi bi won fi ndaysan bé tay rek ñu fi tok ndaysan ci ngir Serekunda London ñu séti suñu papa biñ togal ni ndaysan di waxtaan ak mom té di leen won né leen adina mom ni la tax yalla la neex mu seddal ni mu ko nexé comme niñ ko waxé rek waaw tay woné rek né adina ni la ku am sa tranga di ko def ndax wér koor bu ñëwé dañu jël loxoy dékk ko yeen ñi nga xamné ndax Gambie ñun lima day wax duma ci jop mukkal adina ndax ñun ni neel la ba paré kenn gënul ñu ci kaw suuf lima day wax rek ñun Gambie ma sha Allah dañ baax ma sha Allah kenn du ñun ci kaw suuf ndax ñun kenn du ñun lima duma ci tay diko wax duma jop diko wax ndax buy nimbal ak buy baax ak yeen man ci ñun la ko yalla taxañ ma sha Allah ma sha Allah té ñu la won ñu ngi talal loxo yi ndax wig bu jot ni la ñoo def suñuy dem dañuy yobbu ay taranga te taranga yi buñ ko yobbo dañ ñoo ko yobul ay suñu kilifa yi ma togal ni ku melni suma papa bi ma togal ni ma sha Allah ma sha Allah yeen mi nga xamne yeena mom programme bi fu mu ag rek fu ne rek yeen yeena ko fa agal ñu ngi leena won ne leen ko am lo bu ga defit mën nga ko def ndaysan ndaysan man suube bi mi tamit boma oyé wala nga tegg suma telephone bi tamit Fatou Mar Fakala ma sha Allah 714-2827 ma sha Allah ma sha Allah pour bu ga def ndax ñenenti week la ñenenti week la te week bu nek rek bu ñuy dem rek dañoo dem séti ñi nga xamne ñun la leen yalla boole ñu ni neen la te dañu leen séti je war nañ leen yobbu lo xamne teranga la Fatou Mar Fakala ma sha Allah ma sha Allah ma sha Allah su joge fofu dama bu ga dem nak bala ñu xusi dara tay ma duga fi nga xamne ndaysan ndaysan moy ndox mu nga xamne ma sha Allah dañ andona mom muy bel ak wa diko advat fu ne rek fuñ dem rek woné ko way yalla def na am fu manké lolu sante yalla la nak liggey bam liggey ba yalla def mu xalam manki kon xam nga ne njarte amna fa kon ñu ngey sante yalla di julli ci yoonte bi rasulullah sallallahu alaihi wasallam di ñaan barke wër koor gi yalla top programme bi top mbolemi programme ak mbolemi itte doomi adama ndax jamma sil jamma mom bu amé rek del nako yalla def ñu sidal ko ñun ñep waaw ndax ñu ngi leena won ni ndox mo mënon bu sédé neex bu tangé neex Fatou Mar Fakala ma sha Allah ne sa yow bi nga xamne bo amé sa xew wala nga am sa ciet bo jëlé ndox mo mu daf ci gëna wat nga tek ko sa kër ma sha Allah ma sha Allah buñ joggé fofu dem fi nga xamne moy innova rek fofu nek ci kaw tali josu wang bi yow bi nga xamne am nga dom wala yaay wala papa wala xarit yaramam sutante te nekul fi wala yaang ci rew mi da nga tegal nombay bu ma koy wax ni rek xalé yi ndaysan di nga gis dinañ dawal sen nom dinañ dawal sen ndaysan ndaysan sen numéro téléphone bi sen nombre téléphone bi ci screen nga gi ngay ko xol non diko gis yow mi nga xamne yaangi bugalu su fekke yaang ca kaw ndaysan nekulo fi mun nga tegal nomo bi su fekke ne ki ñoo wara yobbu te yaramam sutante mun ñu ko yobbu dañ suñ oyé suñ leen tegge téléphone bi la ndaysan ñoom dañ dey ñu def la ca war yépp ndaysan Fatou Mar Fakala ma sha Allah ken du ñoom dañ dan def nak samedi bu jot dañ dan def atba alifin bo xamne dañoo tessal gambien ci free waye legi xawma jamono rek ni corona be demé won mo taxon ñu teñkon ko waye gaay nga dan ko ibi su nexe yalla inshallah dañ koy def awa free lifit lañ ko def ndaysan samedi bu nekk ci 9 o'clock ci 1 o'clock lo xamne free la dañ ko dey set sa yaram lo bugg rek ni setal la ko rek la ko setal innova rex fofu nonu ismaila moko jël doomi anti khadi ndong bubu may koy jale di ko ndokale di wax na dewinati len suma rakka joju mbok day fatim baaji buñ joge fofu dem fi nga xamne moy afrique sel mi nga xamne ma sha Allah ma sha Allah law la kat ñom dañ té tranga rew mi su tural rew mi dañ ko té nak legi ñu ewu rek tek million ci kaw table bi ne ante gele nomba bi ndaysan may jaar non rek ndaysan di ndokale suma rakkat yu nga xamne ñoo day and pap waye xamna gongo yi su wéru koor ñu bi dañ koy aj ndaysan su fi nekkon te mu ndaysan mu tegg ko ndaysan leen ma 7345679 def ko wax bu rafet Fatou Mar Fakala ma sha Allah mom pap momu nonu ken du mom ndaysan ma ngi ko ndokale bu baax di la nuyu bu baaxa baaxa baax ndax suma rakki xol nga ken du yow ci man Afrique Cell mi nga xamne sen network baaxna bo fa duggé yow bo jëndé sen sim card
wala rawatina ngay wara duggal internet rawatina ko dafa melni cial dafa melni nak cialamuna comme boyin dafa gaaw machallah machallah law la chat tay nak nima len ko waxe ñu ngi setti won suma papa bi ma togal ni machallah fim nek nak ka soube bi mo ñew setti ko tay waye setti bi papa dama bokul nga wax ko ne ko suma boss nga xamne mo yor moñu jël ni ko ligéyal moy ñoo ñu muy ñoo fay wër machallah yalla boole ko ñun fatou mi nga xamne ken du mom ci ñun bari na jamm bari salam bari sutura bari jamm nak ken du yow ci ñun ni kër gi mel bañ féké wat at bi ñu ngi ñaan yalla nako kër yalla yalla yokkat jamm kër gi ak sutura kër gi ak ranga kër gi nak machallah machallah ñun mom ken du ñun ci jamm ak salam tay nak nañ fi ñewoon sétti suma papa ñu am ay ranga yuñ ko indil waaw legui dama bëgg nga waxal mako lolu nonu yo fowana o akwa nata ka koma mi dante folo folo amunda nata ni wolla dia mode ka dia amadi dato fona anata ka fene nata ye mealon ko ko wol ko surprise degala surprise degala akwa ka wale nata ye o yo lo nyama amdu ko wol sido mi nyineti fana ha sani ite fana nyanta mi fonkelay je ko be duale la la je ite sai balo na be mi fe diam la je ha akwa si o alhamdulillah alhamdulillah o dia ta nya ka bonya ma wala ko be wo ke ga ma sa men ka se ko talem be ni ra je ma fur be de no ya rabbi ala min sura sabu ni mala ya bu ma ala ma ke ra ni min ya rab al mal dabar al mal wal al mal allah min ya rab ko ke ya sa ko na baraka al mal min allah al mal min ya rab al mal min ala khanna ya rabbi al khanna ya ba ba ta sutura min ma li ma ya khan kan da al khanna lo bla al khan le je bara al khali wa al mal bara al khati min ya rab makani madina bu nyaali ka min ya rab min ya rab neew do way fokh nga yombalal ko deugala papa ñu ko yombalé rek ñi dem deugala papa ñu leen ñoo ñoo wara ne yombalal aduna deugala papa suma souté rek nga xam ma xamné ya ma sout waaw suma nek dara ta bu ma tiéné ki lu ma souté dara la dédé du nonu yalla mo dé may da nga hé hé waaw yalla mayula waaw do ci mu ndara dédé ba fu la yalla émalé fofu rek deugala papa dé xam tranga aduna deugala papa ko xam tranga aduna mo mo deugala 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 lolu ta li ngeen daf deugala wana yalla mo lan fiyal ter mu nu ci dara deugala ko na mantam aduna no la wara demé yalla yentam yalla may len sen yoon amin jama amin yalla ngey jihal sen ligé jama amin ya rab do leer khalasa aduna yalla yalla jama amin ya rab lo khalasa aduna sen ligé bi wax la sen boss tam yalla ligé am dem kana amin ya rab salatu fatiha ala sallallahu alaihi wasallam amin ya rab amin ya rab amin ya rab Allah ndeysan tukara amin tukara amin tukara fofona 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 man jambe wa yo jambe yo momo man may sa bay wa yo ya poli man may set bay may jure sama domi yele ni man may set ñom suma set lañ so yo ñu tok sen papa may jure dina sama set yele ni ye la ngay poli poli kay ak jolay man seret bay set bay ngob ngob ko liggey rek degal ndaysan rew mi dem kana degal ndaysan waaw degal ndaysan legui tay day ñewoon nak setsi la indi la sukuri ndogu
légui sukuri ndogu bi indil nañ la saaku malo ak saaku sukur saaku liñong saaku pompiter ñu indi won la nak sukur sukur suma boss Fatou Touré machallah yenn ko yalla defal jamma na at bu jot sa yuñ koy def rek mom modé ndeuk def teranga bi mu ne suuna xamna ni teranga gi dina am sax way dama bëgg ba lañu dem fen mom mu ñëk ko def légui suma boss bi nga xamne moy Fatou indi na la saaku sukur saaku liñong saaku pompiter ak galoni diwlin mu tek ci juromi témèr $500 waaw mu ngi ni waaw ma am nak suma ben mak ko xamne suma mak la machallah machallah di ñaan ta li ngay liggey ak sa business bi yalla ci yalla def barké dafa ne sax mom bu kur ku tudda turam waaw mu ne ma soube sou nak soube bi jarul ko tudda suma tour waye teranga la nak ndax lu bëri ko lu ci nit def rek suñ borom nga ko defal waye ñu la ñaanal la ñaanal sa business bobu ak sa njaay momu ngay jaay waaw bagas yoyu ngay jaay pis yoyu ngay jaay yalla ci yalla def xewal mom mo dina saaku malo bi suma mag joju nonu suma mag ju jigen joju mo dina saaku malo bi mo ci tek $1000 bi ki saaku malo bi wa ñu indil ko papa oh fo bona ya moy ami fo ko am da ko mo surprise ni ay minati wala sukuro mal boto saako saako malo pompitero soble abe wala nati purite le so ni ay min dile ngama yo confirmé ako fana ni fana a wala la ke fenko fenke na men nata mano ni sukuro ni dulino ni fengo fe men nata ja a ninna mala ndawalol men kata nyanta sanna ndawalol ka laji ha wala na fana contenta ni be mené fenke ja ni be contenta la ha pour fan la contano sango say ka ni si pa leke ha yo alhamdulillah alhamdulillah ma sha Allah ko data ni ndeysan on fana nga ni baraka muna amin mo do fu ba harbi rajama ala ba yiru wa ndeysan jaman ni ala ka baraka do wala ndeysan ma data ni nga bu ñam ndeysan ni ñu ma ke mo ko ni degala na ko ndan dal fa ko be ko ndan wala ka ala ko halija je wa hasan illa al hasan degala ko ni ma sara ni ma de ndeysan bi sara de khairan yara ya ko ni ma do ala bi sara bi sara de stran yara ndeysan ko ma ni ya ko kana ala bi sara ndeysan wa ite ko me ya lu ni ma de mun nti degala wa di ata ni ka bu ñam wala fi sara ni khaire ndeysan ala fi le jamaa yu wa ala ko ko ta ala ni la ji degala ala yu wa ala ko ta ganya de ala ko ni ko sa gi ala ko ala bu ñam ko so ni sura ko so ta ni ko ta ko te de ni ba ko ndeysan ni jabur bam bu ñam ndeysan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim. Ghayril maghdubi 'alayhim wa la ad-dallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi'iznihi.
yalama bayna ide kuma hal fa wala hidina bi sanbi ila bi ma sawa san kursi wa samawati wal ard wala yudhi jumal alu la jim wala yudhi jumal alu la jim allahumma rabbana qawli ta'ala mudarbatu lil anbiya ishawru illa musa karam allah ibrahim qul la sayyidina muhammad ya rasulullah allahumma rabbana qawli ta'ala mudarbatu min kitabi tawrida musa lan jin ya jawdu da furqan muhammad ya rasulullah allahumma rabbana qawli ta'ala mudarbatu min shayba وكرسلي عمر بركتاب اسم ربنا وفنا له بنا وطالب اللهم ربنا قول تعالى مدربات من ملائكته جبريل منكيل وإسرافيل وجرائيل يا الله يا ربنا قول تعالى مدربات من الجن سمو رسول تمو رسول قاو رسول قائياس يا الله يا ربنا قول تعالى مدربات من السماء يرسي كرسي والله هو الخلب يا الله يا ربنا قول تعالى مدربات من سورة يا سوى القرآن عالم القرآن سابع القرآن قابل القرآن يا الله يا ربنا قول تعالى مدربات يوم الجمعة يوم النهار يوم الهيد يوم الصورة يا الله يا ربنا قول تعالى مدربات من ولو سوق بغادر جدان سوق مرفق سوق موتار بنتيو يا سوق بغادر سوين يا سوق منصر بروان يا سوق مرفق سوق بغادر سيجار جغينا يا الله يا ربنا قول تعالى مدار من سلطان ما سجل غنى سلمان بن داود سيدنا محمد يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله والملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا تسليما صلى الله تعالى على آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين Wallahi ni kay ko le kawal ni ene mo gëna am solo deggal ndeysaan deggal ñata tek keur yi nge rom waaw fi la wara nek jotale ci wallahi ndeysaan na lo le lo tam ci doyna waaw ndeysaan ndeysaan tam ñi ñew ci yalla yalla jafal amin ya rabbi ya rabbana ci bu ko li ñu lo ci halashatu na yalla yalla jafal allahumma amin amin ya rabbi yalla sam sen jobo amin ya rabbi ya rabbana waaw ni rek lañ ko defé sa su nekka dinañ dugg ci biir dekk bi duggal fi nga xamné ñu yalla wonale rek non la day démé ndax wéré koor mom loolu la ci yalla bugga ñu jammo salamu num rafété rek bu dul wéré koor sax num rafété rek lañ ko wara dundé ñu ngi ñaan yalla yalla kun may ñu ñuy continuer ni nak ni la wara amé fatu war fa kala ma salla di jaar ñu nak fim nek nak ndaysan ni la won rek tay lima len waxo ñu won fi fi nga xamne moy lu non sere ko ma salla ma salla and ak suma xalé yi nga xamne duma jukt di len gërem duma jukt di len ñaanal tu duma jukt di len sopp di woné suma sopp di bésalat suma sopp ci ñoom tay ñaan yeen mi yoré ñaan gi te di ñu ñaanal yalla yalla de ñaanal len ñu suñu digënté ñun ño xalé yi ndax ma salla am nañ at ma and ak ñom nek sen mak nek sa kër gi tay liggéey ak ñom té dara yaqoot ma sha Allah ma sha Allah musuma liggéey té ñibé ak naqar lolu santa Yalla la bok ma sha Allah yena Yalla xeb doli barké wéri koor gi na xalé dinañ kaf dinañ ré dinañ jammo dinañ salamu dinañ toñanté kon lolu wërsak bu faatu ñu la ñaanal yeen ñaanal leen ñu suñu kër gi Yalla Yalla xeb doli may ñaanal suma boss faatu yeen lako Yalla may jamm lim bëgg ci kër gi moko xam Yalla nañ dem bëpp Yalla defal ñu ñuy célébrer né am nañ télé diko ibbi Yalla mën nako yomal nañ ko Yalla nañ ko Yalla wursagal ko ñepp mbolam media ñiko am tele Yalla barkel seen liggey ma sha Allah ñu joggé nak fofu nun rek neysaan may ñaanal ñi nga suma di set nit ñi suma nit ñi neysaan di leen won leen ma ngi leen dokkale ci wéru koor gi neysaan duma su jog nak may jël ñaan tay nuyo gi dama ko jël rek di nuyu ñepp waye tay dama jël xaas bi jonne ko ci biti tay xaas bi wa bité ko mom wa gam yeen ci biti yeen yena mom xaas yi ma sha Allah nak rew bi bu doxé yeen la waaw te ma sha Allah rew ma ngey dox nak yeen ñi nekk ci biti
machallah bayu len ñu ben yoon buñu lekke yeen la bu naxar amé yeen la bu banex amé yeen la kon yeen ñi sibiti yeen na seen jamma bari ñi nekk sibiti duma tayi diko wax ndaysan ndaysan te nekk sibiti outi won rek te yalla def galankor ndaysan febar dab len ba ngeen teudde yeen na len yalla joklo ñi nga xamne ndaysan metti dal len ba ngeen ciabi fete len gannaaw yeen na len yalla genné fa tubar fakalla machallah ndax adina mom non la mel mu neex da nga wara muñ mu naxar da nga wara muñ ndax jaam mom non la wara démé ndaysan ndaysan ñu leena sédd len siyar lepp mo leen fu gambiya nek ñu leena sédd di leen siyar di leen ñaanal wéri koor gi yalla ko yalla nangu barke alquran darajay koor gu mag gi nek ni duñ joggé fofu non di leen ñaanal ndaysan ak mo leen kelifa yi ci biti ñu leena ñaanal xalel goor mag ndaw ndaysan way ñaan gi nak dama ko jël jox ko ki nga xamne moy ajratu ya fatou wilan suñu yaay ju bax joju nek america nga xamne yaay yaga top ci soobi kuy fatte demba baxulo fu soobi tollu yow la bañu door doon xalé yu ndaw di ram juddu nak doon lire yu toy xeb yaay ñu japp tay kon buñu taxawé rek yow la ndaysan ndaysan ñu la woné la dundal yaay yow lo dunda doy sa dunda bi amna ñëriñ ndax di nga japp soobi di kol nit ñi ndaysan nan leen sétan leen soobé bi soy soobé bi lolu taranga la bok ma sha Allah ma sha Allah kon ajratu ya fatou wilan dundal ak say njabot ti leen woné le mo leen ku japp ci soy soobé bi rek ñu ngey won ñu la ñaanal barké wéri koor gi yalla yalla xeb doli ci yow ak say njabot yalla nangu ñaani barké alquran te yalla def jamm ci rew mi ar rew mi sam rew mi ndax rew mi bu sammo ñu sam bu rew mi aro ñu ar kon yalla yalla mi yoré marnal ni suturam yalla nako yalla soti ci rew mi barké wéri koor gu mag gi di sét ñi nga xam di sét suma mag joju duma tayi diko wax muy mantam sét ngom mi nga xam né def kat lu bax bobu ma sha Allah yalla yalla may jamm yalla mi sédal jammam yalla la ci yalla bolé sutural la defal la jamm ndax bayilo ken lekulo baye yaay baye ay rak yalla yalla sam barke alquran suma joge fofu nuyu suma mag jodu nga xamne mu nga amerique muy adam sar ndaysan mu aji fatlo malik yo yalla yalla def jam ci mom ndaysan barke de mo njay suma waji si la joge muy aminta aminta mi nga xamne madame diop mbok ndey suna gey ak mariam gey ma sha Allah ma sha Allah madame diop ken du yow ci man ma sha Allah fatte wulo demba sa yow teranga rek nga sekko ak man ma ngi la ñaanal aminta yalla sa jam bari ku jossolo duma tay di wax ci mom dedet duma ko def nak mom ken du mom ci man ndaysan ya mu sere mu doktu plifori docteur babu diop yo solo mom non yalla na sa jam bari xadi sama sanga america ñom ñep ma ngi leen nak gërem di leen ñaanal te ñaan seen jam yalla na bari suma joggi fu bala ma xous genn fu ma jaar du camera kunda dina ba camera suba wajoju nu mbok ndey awa camera mbok ndeyu aissatu camera ma sha Allah ma sha Allah mbok ndeyu domi ndey mama camera yalla na seen jam bari ma ngi ñaanal ñep di gërem ñep di sante ñep di ñaanal di ndok di leen ndokal ci koor gi mo ñaanal rek ndaysan tay fuma jaar rek duga xoos tuti duga nowe nak ndaysan ndax ay dajanga nga nowe mariama ndjaya nga nowe e fatte suma yefa nga nowe ndaysan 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 di seet ñepp ñi nga xamne xel nak day fatu moy limite legui nga tok ndaysan oyuma ki oyuma ki oyuma ki bay ñu ngey ñaan rek barke alquran nak te xamne non la ndax adna mom doomi adama dog non la day deme suñu joge fofu wacc suwi del tuti rek xol ñi nga xamne barke de mo ndjay fi la joge moy suma waaju ñang balu fili fori pa landing ndaysan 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 jank ndjay seri eric ndaysan suma way jojong fa mu yafa tal ndaysan ñu ko set bu baakha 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 ba di set ñep mo leen ku ne suwi den mang la set te di leen won ne leen ñu ngi leen nokkale ci koor gi di wa Angleterre suma yaay jojo nga Angleterre ndaysan ndaysan muy seen menga mi nga xamne moy suma yaay ma ngi lan nokkale ci koor gi te won te ñaanal ñepp ñu fa nek ndaysan di ñaan yalla na jamm bari waye na tay na dama bëgg dugg ci suma chamme ni ku melni Bodo Ndjay mok doomi ndey Magi Sanchez mi nga xamne Babacar Ndjay momu nga xamne yena bokk ndey ak bay ma ngi la set bu baakha baax ci California mairie nak programme yobi da jappaga ci bu baakha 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 baax sa su ne yaangi kol di ñaan ak mbolem ko xamne japp na ci ndax xelay fatu rek waye ñu ngi leena ñaan ngeen jéggelé ñuko ndax adna mom ni la ndax nit mom non la do muna matal ndaysan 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 waye ñu ngi leena ñaanal Budu Ndjay yeen mi outi yeen leen yalla may yalla le samal leen ar leen sutural leen may leen xewal bu yaato yaatu bo leen muna ñewé ci rew mi tay ñu ngi won fi nak ci London Sare Kunda ndaysan ndaysan may gërem ñep di ñaanal ñi di ñaanal suma yaay yalla fi yag lool te and ak wër ak sutura su bari ak mbolem yaay ki wolum yaay yalla defal len jam waaw fa tubar fa kala ma sha Allah fo gisee ma melni nak tay mel ni mo rap ni ma jekke ni
dadas la joge fa la yag joge te fa la joge neysane suma gay def ma melni jekani yow bi nga xamne ya nga yobu ndogu neysane di seti say goro wala seti say jekki wala siyar gi sa yaay mun nga dem dadas rek ñu defaral lu em xam nga ne buñ ko yokkor mu gëna rafet way dama ne email len ko nak na koor lay nekk neysane xam nga boy dugg ci nit ñi fo jaar fonka doomi adama yi pour won len tar rek ndax xam nga yeen jaral ngeen ñu lu upp lolu ma sha Allah ma sha Allah way li so gisee mu am yeen yena ko waral pour ngeen neysane ngeen contar rek ci soube bi fatou war fakal ma sha Allah ken du yeen neysane ko bëggé dadas momu bu féké né ma sha Allah law la ciat yaangi bëgga dem dadas té yalla defna nga bëgga def pour sa défar sa kanam gi mën nga kol ya jali jamal né suma leen joxé nomba ya jali té na leen jox nomba safi elik wa bo bëggé rek di nga am nomba ya jali 214449 nga am nomba dadas fatou bar fakal ma sha Allah neysane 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 limay na wax non muy lol suma mak mam tam sit lima doore wéri koor gi nak momako yonne muy mu rafet mi momako yonne neysane jindako ci amerique neysane ci adam sar la ko jinde mi nga xamne ko yow bo bëggé abaya yu rafet adam sar da koy jaay ci amerique mën nga ko tegga adam momu fa la ko jinde yonne mako man rakam ji ma sol ko ci fausse des wéri koor fausse des suma programme wéri koor bi neysane sansé ko jere jeufati mam tam sit li nga mën ren la nga mën dewen luko uppa fatou bar fakal ma sha Allah duma fa jagg jaar na di gërem suma rak joju nga xamne moy ya jali ci man ndaysane ndax ba nga teyé bayilo rawati na safé mi nga xamné atté nga sou bébé foba dans juddo gout nga téma dima topato dima mekop sa kër fuma la oyé fune nga uyuma suma ñëwé né la safé am téel li nga dama dédét suuna man dama jappalé mala jappalé ndax yaangi kër faatu dama la jappalé même diex kon safé ma ngay ñaan barké wéri koor gi mo lem lo sonnun ki man ci sou bi yenn la yalla dimbalé té samal la bopam li nga bëgg sa progress sa ligéy bi ya ko xam yalla yalla won lu ko be sa ndorta barké alcorane sa mag joju jëkëram de du gannaawam de du deud ko nonu yalla ko yalla yërem yalla ko yalla yërem fam jëm ci barsax ak molem ko ko fekk ñako fekk njabot gi yalla tek ci ñom loxo barké alcorane yalla bu yagal sa papa ak sa yaay sen kanam di ñaanal jali suma rek xol bobu nga xamne kenn du yow ci man yalla yalla defal jamm fatou bar fakal ma sha Allah yalla mi am jamm yalla ko defal defal ko sa njabot defal ko sa fami yépp ndax ba nga ci appi be tay bayilo ma jaar nu redig gi rak nuyu suma rek di nga ne bo leen ma seeni rek mom la muy kan katcham fall serie boy boy kk save my life suma rek xol bobu nga xamne motax li am tay fuma toge ngeen may seen rek mom la yalla la yalla defal jamm serie boy boy yaayi fana yaayi bossi mu yaayi fatou alice borom yaayi ju bax joju nga xamne yena ma tekkani fin neysane ma sha Allah dima jappale ken du yow ci man yalla len yalla yalla la yalla defal jamm katcham fall xale bu bax nga ku neexa xam nga ku neexa neexa xam nga ndax am nga sago ci nit am nga dal am nga tawfiq ma sha Allah ma sha Allah law la chat ma sha Allah nima len ko waxe rek ñu ngi won fi tay ci sere kunda London waye nak dama and ak xalé yu baxa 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 bax ma sha Allah ma sha Allah ku ci melni Mustafa bama duggé ci kër ga mom lama yalla ñëk xamlo neysane waye bi dara bété rek lima len wax rek ma duggat diko wax rek dara yaqoot yalla bu dara mu sa yaqku barké wéri koor gi mo fa joggé dem ci Charles ngom neysane bo né suuna ngom né Charles ngom koku suma doomi bayla borom Dakaru bang fi duggé ci réew bi légui yaqku lo dara yalla bu sa dara yaqku yaangi tek sa tak fi ko wara tek li ligéy bu rafet di def lu rafet yow mom nonu Charles ngom yalla sa jamm bari barké alcorane suma joge fofu nonu wayit amuy dafa am ben dom jo xamne yalla daf ma boole bof ñu boole wona ñom ñuy liggey adna non la muy Marie Thérèse wa way nak ñu ko ñaanal be tay na ci wéri koor lañ nekk ñun suñ wéri koor lañ nekk ndax ñom or nañ ba paré yalla nako yalla may jamma ndax ci kër gi la nekkon ñuy liggey bu rafet ba yalla def na nekk fi fim nekk ni way be tay fo mu la nekk Marie xamal na yalla suñ xel mi yalla la yalla may jamma sutura la ñom buuba ci ak ñi nekk ci kër ga yépp way na fi may tejje daf ma neex muy suma dom gi nga xamne moy suma ciat muy siré mang ko ñaan al barke wéri koor gi yalla nako yalla may jamma yalla sutural ko limo liggey ci liggeyam bi moko xam ak limu bugga da sa yuma waxe munema suuna ñaanal ma mas ba ma garaju wéet di nga def lu wéssu garaju wéet ndax xalé bo xamne nga am nga yar am nga teggine am respect nga ñi nga bokal bu pare oyof di kaf di ré di ma togn sa yu nek daf ma togn ñuy rétal muy may ñaawal ndaysan ndaysan way waxna ko nako bes lay tok nak waxna tok ci media bi wax li ma day ñaawal te bes mom fuma jaal wer la yang ko ñaanal yalla nako yalla may jamm ndax amna diiné te amna xel ci xalé kon yalla la yalla may jamm ñu tok ba nga mag tok ba nga graduer sa graduer bobu ba pare togat ñu ne ñu ngi takatay siré ñu ne nak kal lañ ko magalé ñu ne suuna lañ ko magalé barké wéru koor yalla mën nako yomb nako suñ borom mo ne ñaan leen mama may leen togn leen mama balu leen kon ñu ngi ko ñaan yalla yalla nangu ñaani barké alcorane tay ñu ngi won fi ci ma ñaay ndaysan duma joggé fofu na bala ma tej fuma jaar set suma dom suma rak joju muy pap bi ma dé andal ndaysan gongok tama ndaysan diko waxtu mu ngi tok suma wét luma wax mu tege ko woy ko ndaysan ñu am jamm be am salam ma
nang ko set bu baakha bax diko bolé ci ñaani wéri koor gi yalla nañ ko yalla sédal ñun ñëpp fatou bar fakalla ma sha Allah papa jëre ngeen jëf papa jamé jamé waxal mako jëre ngeen jëf waaw ñu ngi li programme li la woon waaw su nexé yalla inshallah rabbi tay ci aljuma ji inshallah rabbi ci lañ ko gëné tay 9 o'clock ci aljuma ji inshallah waxal mako jëre jëf apo say afanay duaye baraka na la sunta sama aji moy be kunu kuma de thinking da sa aji mola afana kontanta kontanta bake kontanta bake kontanta bake wana billahi jerejef Your days of you have insufficient funds in your account are finally over. The Colada Credit just reached an unbeatable level, raising the bar way beyond reach. With your new Colada Credit, you can continue your conversations with your loved ones with zero credit. With your new Colada Credit, you can borrow credit to activate or purchase data, make calls, SMS Express, and the phone ring service. Call or SMS 152 to get your Colada Credit and activate the service of your choice. Where Africell goes, nobody dares to follow. Agada. Mbiyanu aganyaje. Albaka. Mbaka mkordani. Yo, nga transfer la sto. Ya transfer la sto. Ha, code ni nje. Okay. Kwa sana. Nsila ID soto. Ha, sasa soto. Sorry. Agada. Mbiyanu bro. Albaka. Mbaka. Bara Allah sabi so tariaka. Ha, mbare. Mbare ki jananu kunu mbara tariaka. Ha, jangno miyona forest de biro. Gambia tonko na lombari ya bere. Ha. Birim koyna fo kato. Parisi kodo kino kato ni fo bolong blabe fo. 56 branches mola soto Gambia jam. Ha? Ka. Gambia kono anin Gambia e bantala bankol. Nko kodo kia bele tu. Kodo sifa sifa fo falindiro fo nyadi lafta memmena kodi topoto ni mkodi marawo. Janna number one di nyonta. Andum fana nata anoda enterprise sotale. Bolong. Bolong nyinti ko domorol fana nkol fana be firale le dadi maanin domorol nil fana beteata. Ha. Gambia dawda yalo nga kumfa kendol sotale di. Ha, e wa mwoy odiat. Ha. Apelenta. Mi wa ka nyela lafta nyela nkendol e binaji. Yalo e buka nyela kuola. Abaraka ba. Ha, yalo ndel chosa nolo. Abaraka. Nga xamne tass daf lañ sonalon xam nga don hessel bel la ka xum eneuma lañ ko nak way just in case comme niko gay def rek en cas just in case lolu xew xam ngeen fi ngeen di ñew skin care plus si bax rek lañu dox nak ay bax bax rek fu ne lañu dem ci rew mi di lañ indi rek nak products yu bax du paris du italy du usa ah du fi nekk ni sax bolé nañ ci nak sweden
fu nek lañu na indi les products bu dé tamit nak da nga ñew rek ñu lay jema ah natural beauty that melanin dripping we do have stuff for you as well and when it's skincare products rek ñu ci ciub yi tamit ah fu ne lañu jaar in fact sax last commercial biñ defoon waxuñ leen woné dañu dox ci ay kawar 9A grade rek nak wow we do have bundles as well hair ci doone lañu dox ñun ñu ci rafetal jigen rek luy taral jigen rek wow mo leen di tukki tamit bëggoon da classic suitcase ñu dañu dox ci ay Samsonite duñ dé indi any brand of suitcases though other than Samsonite comme lima dé wax rek bo égué airport dëri Samsonite dafa am ñu la xolé wow ngeen la nak wow skin ci mom lañu gëna xamé nak skin care products ci mom lañu gëna xamé ñu ngi dox tamit bentay tamit ci ay dal man waye man nak skin care moy sama specialty xam nga rek jigen bu sa har kanam réglé lo def mu jek amna Patricia Reiner Kiwi Eye the whole range Lighten Up Gold Tomatine I mean the list can just go on and on and on and on lepp lo xamne rek luy taral jigen la ci yoyu rek lañu dox skin care plus nak amuñ ci Gambia rek ñu nga United States ñu ngi Gambia fi ba pare bu de yaangi anywhere in Europe mun nañ la ko mail within 3 days rek ñetti fan rek nga jot say diw amuñ ci lool rek dañ la consult tamit balañ la jaay diw dinañ def a free consultation pour wax la rek exactly li nga xamne mo mengo ak sa kanam dinañ len wax tamit ne rek am nañ perfumes you know fragrances men's shirts accessories we do dresses as well we do blouses I mean we do shoes name it we do them Skincare Plus 2020 is our year of perfection. Zero tasks. Fim nek ni rew mi fi ken waratu fe tasks. Ken waratu fe am problem kanam. Ken waratu fe am problem picture. Boko amé dafa fek ni rek ñewulo ci place bi fi. Love.